yàgg kooku nga xam ne Ramadan ñu ngi ci cat li ci des bëriwul noonu ci fukki fan yi bi noonu ñu sonn ñu gën a yokk suñu farlu ci ci des fexe ba ñu bàyyi yóbbal bu am solo na ngeen sàkku laylatul qadr ci fan yooyu ndax yàlla leen mën a daje moom jaamu yàlla ci laylatul qadr moo gën jaamu yàlla bu ñuy weer am na lii nag laylatul qadr ak yàlla bàyyi ko seen borom ak yi mag mag waaye xëy na boo xam ne yàlla moo leen ko xewale muy xew bu réer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla day moo tànn ci bis yi bisu ajuma waaye moo tànn ci weer yi weeru Ramadan waaye moo tànn ci guddi yi laylatul qadr waaye moo tànn ci pàcc yi tam jàkka yeeg jumaa yi kon nag ne maa ngi gën di guddi ci gën di weer ci gën di pàcc ñu ngeen taaral guddi googu ci ay xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne jaamu yàlla yu sant la moo xam wax la moo xam bind kooku na leen ragal yàlla ci biir ak biti ak ne li nga xam ne lay jeex ci leen teree jaamu ba ragal yàlla ne xam ne Ramadan weeru barke la weeru yiw la yàlla boo xam ne masala ci yonent bi doon wax ak saxaaba ne leen weeru mu laal la yàq weeru boo xam ne bu agsee aljanna dañuy ubbi ay buntam ci ay bëccëgam ak i guddee loolu maa ngi yu dañuy wàcc ngir ñi nga xam ne ñooy woon ak ñi taxawal ay guddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ba Ramadan agsee suñu borom day jox ndigal malaaka yi bàyyi safara yi di sàkku njëkkal ak